وَيَجِدُنِي إِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ مَوْي عَلَلْ دِي بِمَا لَا جُخْ بَانَا أَمْ يِبْ نِي أَمْ دَا نَمْ تَكِّي سُخْنَا عَلَلْ دِي فِتْنَةٌ لَا جِيَاوْ وَايَا كَتْ يَا نْيَانْ نْيَابُوتْ مَا يِبْ نِي كَتْ نْيَابُوتْ دِي فِتْنَةٌ لَا جِيَاوْ نِي نَا أَلَكَ يَالَا دَاكْ كُونْ نَا نْيَابُوتْ دِي فِتْنَةٌ لَا وَايَا بُغْ نَا نَامَايْ مَا نِي نَا أَلَكَ إِمَامْ نِي بِسْمِ اللَّهِ دَالِي تَامْبُلِي خُطْبَةْ دَالِي جَانْغْ أَيْ آيَام جَانْغْ غَالِي تِي بِي جَاكَالِي دَانْ نِي كَتْ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا وأن تسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إمام نكت ينيا ما يتني من يلقى بوكو تي كم تانا بوكو سبحانه وتعالى. يلا لقى فونك لور بوكو تي أي كم تانا. وأن يلا نيا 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 مولي نيكونجي تي كوكو لبي. ينقى لولا مولانا يلا نيا موي المودة ورحمة. موي مجي بوسان سير أك يرماندي. moy ni gungé ñaar ko bëgg bi ñu la né d'accord imam takkal nak kenn ku ci nekk bëgg nga rek sëñu bi daali fasu imam daali tak sëñu bobu ñu né ayta bismillah daali tambalé yalla daal né kat waxna la fitna amna ci moy jabot ngay ñaan yalla daal ñëwa daal né kat han ku anfusakum wa ahlikum nara yeen ni gëm yalla nga la way fegal ñen seen bokku safa waye fega seen jabot safa léegi kon moy tuddi faaw mu xam ni amna responsabilité moy ak bu dox ci digbeete mak njabootam lo tax yalla daal ne kat yaw ma yaqidul mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani yalla ne bu yowal qiyam ni gis way ci musin doom rek daal di waaf yu balu di gay na waaf daal di seug commencer la faatu parce que tax moy ak bi dox ci digbeete ak mom yaangi ragal daal ni sama doom gi amel na ko ak xalama laqatu bal mu gisma dom dañ seen bayam dañ waaf laqatu ngir bañ bayam gis ko parce que neul am ak na sama baye ak yaay non kenn ku ci nek non yalla ko wax al qur'an al karim da ne yow ma yaqul man min aqi wa ummi wa abi fala daw na yalla wax daw ne na gis boy ñu daw di laqatu domam dom ñu dañ daw di laqatu way ñu ak di wax seen digeent yenen bi sallallahu alayhi wa sallam da ni leral ak yoy da ne kenn ku ci nek bu ci gor golo yalla man nako dimbal ma daw du am ci boba moy ak bi ñeuk bi woy du amel domam borom xam xam yu bari ba da nga ñent la ñent ak la woy du amel domam mu le di ñeuk moy jamono bi ngay labat woy du bu jigen avant mu gën gëne aduna na tan la ko woy du bu jigen ñu bal na may jangale woy du bo xamni bu gënne kenn na ci jëru gaay la kenn ko wax jeejit wa bu jiddo kenn yaayam ni kat jaru gaay la won lu jara baye xel la waye tamit yaay ni fexé ba tan na ko wëy bu go fa la aq bi tamari moy gis na yaronte bi lolu wax sallallahu alayhi wa sallam moy tan na al khalif parce que xamo ëllëk nu muy doon xamo lan lay doon xamo borom xam xam lay doon xamo président lay doon xamo imam lay doon xamo xamo lan lay doon kon tan na ko wëy bi bo xamni kat kenn du ko xasse wëy bi mo waxtu bi jot ni teunk ñaar bi moy banen ak bi am moy bi lolu amé tan gogu ci way bi bi tan nante ngir ak bi nit moy kenn fi ñu tanal a domam way bi bu ba ñaar bi moy fexé ba jamono bi nga xamné xalé bi gëni na aduna wala ñaar bi astaghfirullah moy yëg ni kat kenn ku ci nek way bi moy dafa am lo xamné moy nit di al a'malu salihah moy jëf ju rafet di jëf ju rafet bala xalé bi jidd ngir mëna way ci jëf ju rafet gogum motax dañ nan xalé bi wala tollu ci jang li ñu tuddé fatiha bismillahir rahmanir rahim ak naka ñu jullé nak ko la jang ci ñaari way julli moy da wara jidd fek way julli jangal ko naka la ñuy jaamo yalla parce que duñ du wax lañu def way ñoo dañuy jëf muy gis di topolo gis way julli naka lay jëf lanté dekkundo yi mom xali mo koy xol diko top ko do waye wonu am moy bi bo xam day xey muy nek ñom bu muy magge masta gis jibi ni tek ko ci suuf waye du gis moy bi bo xam ni sam jour mu ngi jappante ak wa koñ bi do ak na mbokk yi ñettel bi moy mbokk yi moy fete ko bu gane aduna bi tudde ko tu rafet nop di ci nop ne yoon bi li xam ko nop ci am moy lool akala digel ko wuyu ak jabotam tudi bi tamit turu rafet yene ci def ko jangale sallallahu alayhi wa sallam waye bo amé no war mo tour deret nga fexé tourul ko deret ñeñ ci mbokk yi
moy du jëna baye xel nga xamni dafa am ay nit yu bare bare yu dëng borom xam xam yaata ci fukki buntu yo xamni ño nek ci benn bobu moy al tarbiya moy yar gi nga wara yar xale bi yar ko ci l'islam jangal ko al qur'an karim mu jang nga bare nga xol loko wara orienté mu jang na dimbali ko ci ñangam waye yar ko mu wara xamni lu baax xamni lu bon bon buntu bu yaatu yar ko borom xam xam jangal len ci fukki buntu yo xamni tamku na ci benn buntu bi ngir kenn ko ci nek war ci baye xal kon ñu ngi ñaan yalla borom bi mu neew te bar yalla yalla barkel tabarakallah diñ ko gëna jàngale ngir ñu mëna xam ak yoyu ba way bu nek man ci baye xal ndax loluy jàngale yalla ak yaronte am sallallahu alayhi wa sallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.